bismillahi irrahmani irrahim sallallahu ala muhammadin wudu iba shaytaani durri maxaafatan ladallahi maktubun dawaman wala xarwa wudu iba shaytaani durri maxaafatan ladallahi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى أبدا mbokk jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen nuyu di leen ziara leen baal ak tey leen baal di ñaan suñu borom moo la ñu baal di jiital ci nuyoo yi ak ziar yi al xalifatul am tariqatul muridiyya Cheikh Seydil Muntaxa ibn Cheikh Mouhamadul Bachir ñaan yàlla suñu borom guddal aw fanam te wér li cëram ba naa yi soof liggéey ko maam tedd maagale ko di ko ñaanal bépp jullit waaye di ko ñaanal bépp taalibe di ziare bu baax a baax mboolem waa seen bi kenn Ahmadu di wax ni seen mbokk Mor Sall moo di kaate yéen ci yóbbal bis bi ñu nekkan ci téere Sëriñ Tuubaa bi ñuy wax Masaalikul Jinaan toll woon ci bunt bi ñuy wax ak tafakkuru xalaat te mooy la science Sëriñ Tuubaa di mu waxee ni jaam mën na war a mën a xalaate bu baax a baax a baax bay mën a am di topp ndigal di boroomam mi di bàyyi tere ya dem nag mu waxal ni niñ war a xalaate ci suñu borom wax nañu fi ñu war a xalaat ci moom bu ñuy xalaat ñee bu ñu xalaat ci suñu borom man xalaat ci mbindeefam mi rek loolu rek dañ mën a yéem dem nañu toll woon rek fi ñu wax naan jaam bi xalaat bi muy xalaat sutura bi suñu borom suturaal ay bàkkaaram mais loolu dina war a mën a tax mu rus ba bàyyi loola mu ni seen xalaat day ko bëril ci mbindeef yàlla yi waaye du jar nga koy bëril ci suñu borom mu naa la wax dem ba tey naan wala togsiril fikrata fil xalaayiq baax taxallumuka laa fil xaaliq dañ baa def ba tey ni wala takun za fikratin fi faqika fa togsiril hamma idan wa ghammaka mun la yow jaam bi bul bëril di xalaat ci ak ñàkk ndax nee loolu dina tax suñu borom nee xalaat ba nga xalaat dina tax nga ittewoo loolu nga ñàkkat te mën na laa jural li ñuy wax njàqare maanaam mooy saalik ndax boo ñàkkee di xalaat naan sama ñàkk gi fu ma jëm ak moom suñu borom mën naa def loolu ñuy wax saalik dal la loolu baaxul ci jullit moo tax mu ni bu dee da ngaa ñàkk bul di bëri di xalaat ci ñàkk bi fàtte loolu xam ne ndogal suñu borom la boo amee jafe-jafe nga fàtte loolu xam ne loolu ndogal suñu borom la ndax an nafa wa durru min rahman lay si mina bidan wa sudan noonu la ko waxee ca téere ba njëriñ ak loolu moom suñu borom rek la jógewul ci nit ku ñu jógewul ci nit ku weex muy tamit bokk na ci li nga xam ne jaam bi warul ci xalaat mooy nit ku la tooñ ko ci xalaat aw zulmin shakhsin zalimin fa tuksira baynakuma haqdan wa ghayzan tusbira nee na bu la nit tooñee bul di def foo toll di xalaat ci tooñ la di xalaat tooñ nga ko mën a tooñ ca bàyyi xel ne loolu da lay jural li ñuy wax njàqare mooy li ñu tubaab di wax vengé wu da lay tax ngay vengé wu yow jullit di xalaat ci tooñ kooku dina bëri yow nga bëgg ko di vengé wu ba mu jural la li ñuy wax bañeel wala ak een bu jógee ci yow jëm ci jullit bi Sëriñ Tuubaa nee na kon bul di xalaat buñ la tooñee bul ci nekk ci xalaat di xalaat ci kooku naan tooñ bi ma tooñ ak yow nee loolu da lay jural ngay dem ba di bëgg a fay wala mu jural la ak werante ak bañal sa diggante ak moom muy tamit bul di bëri ay xalaat ci àdduna sa cuwaane wala tuuti fikraka fii tuulil umri fa tatlu wal jamaa wa zaaka yadur Sëriñ Tuubaa nee na bul di xalaat naan da nga fay war a yàgg yow jàmm bi nee na bu fekkee da ngaa jël sa mbir yëpp aj ko ni yow war nga fee yàgg bu war a gudd fan ngay doon nee na loolu day tax kat seytaan yi ëpp la doole ba tax sa waxtu yu bëree bëri da nga koy sànq naan naa bàyyi ba nekk man mooy comme ni ñuy wax naan tool ji def ko wees ko bàyyi ko loolu rek la Sëriñ Tuubaa def fi ne bul jàpp ne da nga fee war a yàgg ndax Sëriñ Tuubaa am na wax ni nit ki foo noyyee waroo xalaat ne nooy googu war naa mën a àgg kon kuy xalaat loolu doo xalaat ne yow ku war a gudd fan ngay doon waaye da ngay si jamono léegi da ngay gis soo xam ne naan damay bàyyi ba fi ne di 30 ans wala 40 ans damay bàyyi rek ba am 50 ans wala 60 ans doo ko jaamu yàlla gi ndax kan moo la wax di nga àgg foofu ndax at yoo toll rek am na ko fa toll wuy ji boromam faatu kon bul di jàpp mukk di am confiance mukk jàpp góor a gudd fan lay doon dee ko ñaan nag waaye nag bu tax nga jàpp ne loolu lu am la ndax da ngay ñaan rek kon Sëriñ Tuubaa ni bul di bëri say xalaat ci sa yaakaar da ngay gudd fan wala tuddi fikraka fii tuulil umri fa tatlubal jamaa wa zaaka yadur li annahu yudayiu al-umra kama yusawwifu al-mutii'a in lahun tama Sëriñ Tuubaa ne nag loolu booy xalaat ni nga fay war a yàgg loolu moo tax sax sa dund gi iblis da lay ëpp doole ba nga sànq ko ci
na nga ko war a diisal ci jaamu yàlla wala na nga ko diisal war a diisal ci topp digal yàlla yi day xaw a néew lool ndax la naan yow kat ndaw nga bàyyi ba nekk mag doog a góorgóorlu jaamu yàlla wala doog a sax jaamu yàlla yi moo tax suñu tubaab yi kon bul di xalaat nañ ko war a yàgg kon démb dalaa wax li nga war a xalaat mooy yàlla boo koy xalaat da ngay xalaat ci jaamam yi ak tamit di xalaat ci tuyaaba yu dig jullit yi ne tax nga góorgóorlu mun la sa baakaar yi la suñu borom suturaal yooyu da nga ko di xalaat ndax nga rus nga mën a rus di delluwaat ci tuubal sa borom wax la tamit booy xalaat del xalaat ci mbindeefi yàlla yi jël ngay àgg tax di xalaat ci yàlla lu bëri mu lay wax tamit nag bul di xalaat ci lim la tere mooy bul xalaat ci sa ñàkk ndax dina tax nga ittewoo loolu nga ñàkkan mën na laa jural nga saari wala ab tooñkat bul di xalaat tooñ googu nga tooñ ndax da lay jural bañante wala ab noonu sa diggante ak moom ba ja des na mun na bul di xalaat nag ci dañ fi yàgg da ngay gudd fan ndax loolu kat dina tax itte gi nga war a jaamu yàlla dëgg-dëgg doo ko jox dina taxit sa waxtu yi nga woon ko woon diisale ci jaamu yàlla doo ko diisale kon ñu yamane foofu kàddu gi ba suba ak jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk mi taalibe bi ba pare nga bës abonné Kañal Ahmadou moo tax li ñu dugal lépp nga gis ko.